alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-fatihil khatimi sayyidina muhammadin nasiril hadi ila siratillahil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di del si waat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci dundu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaar-jaaram ak liggéeyam bu tedd bu sell bi mu fi bàyyi nga xam ne ku ko topp gindeeku ku ko wan gannaaw sànku ba alquraan wa in tuti'uhu tahtadu wallahi su ngeen toppee yonantu bi da ngeen jub kon buñ ko toppul rekk dëgg. ñëwoon naag yow ba ki juróom fukki atam gannaaw bi mu bàyyeekoo Taayifa yàlla teralee ko ne ko waa suuf réere nañ la balay joxi xeer waay ñëwal ci waa asamaan ñi tertoo la ay kaasi leer su ko defee nag tabaarakallaahu ñu ne ko ñëwal ci waa asamaan ñi tertoo la kaasi leer loola nga tolloog juróom fukki at ci dundam muy ama xubbin mi na nubuwati tolloog fukki at ci dundam tolloog ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru rajab bu la neexee nga tënkee ko këzu bu la neexee nga tënkee ko zakkin moo tax nga dégg ñu tuddee kasu rajab bul waxati kasu rajab nag boo ne kasu day ëpp ndax kaaf ñaar fukk la siin su tooy junne la faa gi juróom ñett fukk la neel kasu rajab waaye duñu waxati kasu rajab lii ci la loolu la tolloog ci dab bi yàlla rañaane ko mu war a bàyyee ko ci asamaan mu war a bàyyee ko ci suuf jëm ci asamaan war a séexale diggante suuf ak asamaan war a jiite yonantu yi ñaari rakkaa ñi def juróom ñaari sàppe ñun yónni ña ñeent ñun yónniwul ña ñett ñi ne kon nag loolu mooy war a xew juróom ñaari sàppe yonantu bi war fee déparé ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru rajab lan moo waral nag rañaan gi sabab gi ulama wu séeré dañ ci wuute ñi ne sabab bi daal yàlla bëgg a xamal jaamam yi ne mi ngi fépp moo tax am na ci yonantu bopp yàlla wax nag moom ci garab mu dégg kàddu yàlla gu bàyyee ko ci garab ci faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami' lima yuuxa ba ne ko innani ana Allah waaye tamit am na ci yonantu bopp wax naag yàlla ba jox ko damiru xitaab ci biir ndox yonantu bale dégg kàddu yàlla ci garab mooy yonantu yàlla Muusa
yonantu bile jël damiru xitaab nga xam ne arab du ko wax lu dul koo jàkkaarloo wax ak yàlla ci ndox kooka mooy yonantu yàlla Yunus ibnu Matee ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin kon subhanaka la jox fa fa yàlla damiru xitaab ku dee bu dee ab jullit ñu ne jébbal leen ko boromam kooku day tekki ne kon boromam mi ngi ci biir suuf ñu gas a gas ba mu xóot jébbalee ko boromam ci biir suuf yàlla nag bëgg a xamal jaamam yi ne leen ni ma nekkee ci ndox mi ba ab yonantu di ma jox damiru xitaab ci subhanaka ni laa nekkee ci garab yi ba ab yonantu ma wax ak moom ci garab ci laa ilaha illa anta subhanaka ci iman ci innani ana allah ni laa nekkee ci suuf ba tax samay jaam ñi ngi ma leen di jébbal ci suuf waaye noonu laa nekkee ci kaw ba tax nag sama yonantu bii di Muhammad ci kaw laa koy recevoir donte Yunusu ci biir ndox mi Muusa ca garab ya yonantu yàlla Muhammad ca kaw ñu ne lii mooy sababu rañaan gi xamal jaami yàlla yi loolu ñaareel bi ñeen ñi neñ ulama wu siraay wax ñu ne coono bii yonent bi bàyyeekoo ca Taayifa xeer yañ ko doon yóbbal di ko boole xale yu ñu yarut ña jigéen ñu xamut kilifa ña mag ñu jëmut fenn ña ñi koy sànni xeer yàlla bëgg koo xamal ne ko bu la waa suuf réeree waa asamaan xam nañ la kaay ma berndeelee la kaa si leer mu remplacer xeer yañ la doon sànni moo tax bi mu bàyyi ko ci coono bi rek tabaarakallaahu bànneex bu rëy boobu moo ko dalal gis nga ko kon loolu la ko ci yàlla defal waaye tamit ñetteel bi yàlla yonent bu ne ak nim la mayee ci sag rañaan waaye yonent bi nag yàlla may ko rañaan boo xam ne moom rekk ko am yonent yàlla Ibrahima def na rañaan ci inni zahibun ila rabbi sayahdini gis nga ko tamit yonent yàlla Luut def na rañaan fasri bi ahlika bi qit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahad yonent yàlla Muusa def na rañaan ànd ak nit ñi ca guddi ba mujj jéggi baxru Xalsoom maam Xalifa ne ñetti rañaan yi de kuutee naag rañaan ak yonent bi yàlla yóbbu na ko place boo xam ne mu rañaan yi fa kenn musu faa def moo tax mu ne suma asra bihi ila mawdi'in lam takku fihi min qablihi al anbiyaaw kon dàqut ne rañaan amoon na ci yonent ya jiitu woon waaye rañaan gi yonent bi am moom kenn musu koo am rañaan gi kañ la mu ne fukki at ci yonantoom gi juróom fukki at ci dundam ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru rajab ba muy dem mook Jibril ànd ba dara di suddul war a mën a dem rek yonantooy nettali ci la Jibril ñëw ci guddi gi xotti dënnam bi feesal ko ak i leer ba mu mën a xattan leeri Israa geek Mi'raaj gi jim tuuti Jibril ñëwal ko gannaaw bi mu ko raxasalee ci ndoxam sam-sam mu jàpp mu julli ñaari rakkaa moo ndil ko daxaba gi ñu tuddee buraax gaawaay ba mooy bët ba fu bët ba tege tànk ba tege fa Jibril ànd ak juróom-ñaar fukki junney malaaka Mikaayil ànd ak juróom-ñaar fukki junney malaaka Israafil noonu ak Asraayil mu téye daxaba ja muy tëbantu Jibril ne ko dalal kenn mosta war ci yow ku teddee ni ci bëgg a war ci yow ni le dal na teel nañ ko laab ba yonent bi yéeg na Jibril escorté ko ci ndeyjoor Mikaayil càmmooy Israafil kanam Asraayil gannaaw kenn ku ne ànd ak juróom-ñaar fukki junne malaaka départ nañ danañ romb ay place yuñ fa war a def escale foofa ca beeñ ba ca la bokk tabaarakallaahu ca ñu romb yonent Yàlla Muusa mu wàcce fa julli ñëw nañ ba baytu laxmin fi yonent Yàlla Isaa juddoo mu wàcce fa julli dem nañ ba ca baytul maqdis yonent bi wàcc Jibril xeewal ko daxaba ja dugg na ci biir
yonantu ya yàlla dekkil leen yi def juróom-ñaari sàppe yonantu bi jiite leen ñaari rakkaa ya nag mooy yim baaxoo woon a julli laata muy def rañaan ay yonantu ya ko jiitu woon baaxoo woon koo julli mooy ñaari rakkaa suba ñaari rakkaa ngoon julli na leen ba pare su ko defee yonantu yàlla Muusaa ne ko xanaa lum tuuti tuuti nga waax ñu mu ne ko xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli ki gën ci yéen daal mooy ki gën ci ay ñoñam man mii maay ki gën ci samay ñoñ muy sama njaboot. pare na nag foofa la buraax xem wax jooju moo gën a wér mu héeg lu ñuy tuddee mi'raaj ab jullit bu demee bay dee moom lañ koy wan ci la plan waal jana ne bu koy xool dafay neex ci moom ba ñuy rocc rooxo ga du ko yëg moo tax jullit boo gis buy dee rek ba ji dafay buqeeku ñi bëgg mu nga koy sëlëb nga wax bisimillahi da ko defee delloo buqeeku waayu bët ya yonentu bi yéeg na ca ba ñu ñëw asamaan su njëkk mu fekk fa Adama mu sàkkoo wubbilu Adama tasagal ko doomoo ko Adama fa niroog yonantu bi ci njëlbeen ruuxul bayaan ay wax Adama mi de fa nekkoon ci njëlbeen kërëg xéewal kërëg jàmm kërëg naataange noonam ba Iblis génnee ko ca mu mujj ci kërëg coono bile di àdduna ba Muusaa ba dajeeg moom di xuloog moom ne ko coono bu mu dal yaa ñu ko teg yonantu bi tamit dafa niroog moom njëlbeenam fa nekkoon ci kërëg jàmm di Makka nga xam ne sax ay pitaxam duñ ko rey ay rabam duñ ko rey ci ko xarmal tabaarakallaahu garabam ya duñ ko dagg moom mu nekk ci kër am nu daarul am ni la nekk ci may al amin waaye gis nga mu jëm ñu mujj génne ko ca kër googa mu ñëw ci kër ak yahud yële nit ñi bëggoon koo rey ba tooke ko lu ne dal na ko ca niroo googu mu niroog Adama njëlbeen moo tax mu fekk ko ci Adama ci asamaan su njëkk mu ñëw fekk yonent yàlla Isa ci asamaanu ñaareel dafa niroog yonent yàlla Isa ci marxalatu saaniya am ca yahud ya teewoon nañ ngir ray ko ba yahudiyatu ba tookee woon ko def ca gàtt ba ne ko dañoo bëgg su fekkee yàlla moo la yónni dina la ko xamal bu la yàlla yónniwul nga dee ñu noppalu yàlla musal ko ca mu yëkkati rek xeel ba wax ne ko man ana masmumun yonent bi ne teg leen am na si bu yàkkamti woon lekk ca la doxee dee ndax kilifa moom boo bañee mu xilif la tamit bu ca bool ba bokk am na ñoo xam ne kenn du leen jëkk a lekk waaye tamit kii si yu bëri dañ nangu nga xilif leen waaye duñ ko nangu ci bool bi waaye moo taxit kooka loola dal na ko ca yonentu yàlla Muhammad marhalatu saaniyaam dafa niroo kon bëggoon nañ koo rey yàlla musal ko Isa tamit marhalatu saaniyaam bëggoon nañ koo rey ba hittewoo ko yàlla ne wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin subbiha lahu noonu lay fekkee yonentu yàlla Noox ca asamaanu ñetteel Yuusufa ca ñeenteel Haaruna ca juróomeel Muusaa juróom benneel Ibrahima juróom ñaareel dañu demee mook Jibril ba ca Sidratul Muntaha Jibril ne ko fii laa mën a xem yonent bi ne ko yaatalee xarit jëlee ko Makka ba fii nga bëgg fee am mu ne ko wa maa minna illa lahu maqaamu ma'luum yonent bi continué tabaarakallaahu dégg kàddu Aboubacar mu koy wéttalee dema dem ba féetee kaw dem na tabaarakallaahu Jibril daytal Ibnu Abbas mu ne ba giseeg boromam yëkkati juróom fukki julli jox ko mu ñëw ci Muusaa ne ko demal nga wàññilu muy wàññilu ba mu des juróom yàlla ne ko coono balaa wàññi ndax maa yu baddalu qawlu ladaya ku julli juróomi julli ma fay lay payoor juróom fukki julli man jaa bil hasanati fa lahu asru amsaaliha yàlla dénk dënnam ba ci ay asraar ak ci ay xikam yoo xam ne kenn mënu la ko wax lii ci tënk mooy Israa ba waxtaanoon naa la ko ci waxtaanu fajar yi ak mi'raaj bi
waaye nag yonantu bi def na ay rañaan yu bëri yoo xam ne ci nelaw la yu wuuteeg rañaan jile su ko defee nag sama borom ganale na ko ci ñetti ndab ya mu tànn soow ma mu ne ko tànn nga fitra bi nga xam ne moom lañ bind sa xeet wi boo tànnoon sàngara sa ñëppay bew boo tànnoon ndox ma ñëppay lakk su ko defee yonantu bi ñib si wax nitam ña ne demoon naa démbu baytul maqdis ñooñu weddi ko ndax doxa weer la ci dem doxa weer ci dikk muy ñaari weer ñi daw dem ca Aboubacar ni ko li ngay mën a dëggal xanaa sa waa gi ñu ma koo dëggal mu ne yéen a dox ku may andil xibaar yi asamaan ma koy gëm waaye kooku bu ma waxee ne dem naa asamaan du ma ko weddi yonent bi ne waaw kay dama doon wax ak ñoom ci seen xam-xam tollu ak seen xel waaye ci asamaan laa demoon de seen njëgg ma romb naa ko sama daxaba gi sax tiital na leen mi ngay ñëw àllarba daal buy jant bi dugg dana tombeeg ñuy dugg si amoon nañ empêchement yàlla teel yonent bi jant bi ba jant bay dugg si tondoog njëgg ma dugg si ànd ak li leen lépp wax na leen ko waaye taxul ñu gëm ko kon israawu gàngoog ak mi'raaj ga boo ko jëlee maam Khalifa Niass mi ñuy wéttale ci waxtaan wi ma ngi koy tënk ne summa asra bihi ila mawdi'in lam takku fihi min qablihi al anbiyaa'u aama hubbin min an-nubuwwati fi kës si rajabin kama ataahu al anbaa'u rafaqa al mustafa al aminu zihaban jabrailan wa hum rufaqaa'u su ko defee wa raqaabil buraqi yaqzaana laylan wa lahu rutubatun bihi aliyaa'u wa idha istaftaha al aminu sabaan maahu rahabat bihi al anbiyaa'u wa talaqaahu aadamun thumma isa thumma nuuhun wa yusufun asfiyaa'u thumma haarunun thumma muusa wa ibrahimu wa huwa al qalilu ni'ma al liqaa'u thumma saara fawaafayat sidratal gharraa wa hiya allati ilayha intihaa'u fantaha jibrilul aminu ilayha wa litaha min ba'dihi kana irtiqaa'u wara mawlahu alkarimu iyanan iyanan qad hakaza fi sirati alqudamaa'u wara mawlahu alkarim iyanan qad hakaza fi sirati alqudamaa'u wa araahu mawlahu ayatahu alkubra wa zulfa wasdadat alaa'u su ko defee awda allahu sadrahu min ulumin wa min asrari hikmatin ma yashaa'u lii la ko yàlla defal góor gu tedd ga maam Alaaji Malik feelu ko ne wa fi zakkin qad xalat min shahri mawlidihi min an-nubuwwati aamal hubbi lil qudami wa qila fi rajabin fi dhalika amalu sa ni salaamu ala al-muxtaari zil qadami asra bihi llahu tasrifan li mikdatihi hatta ra'a ma raha min aayihi al-jusumi wa dhaka fi yaqzin isra al-manami jalil wa hakadha dhakara ash-sha'rani la tahimi noonu la ko toppee ba isra wu gaag mi'raaj ba jeex suñ mag ñëpp ñoo niroo xalima ndax ñoo bokk fu ñuy tànkee leer te mooy ca hadratul qudsi tabarakallahu isra wu gaag ngoog yàlla defal ko yonantu bi muy isra wu goo xam ne ak mi'raaj muy mennam tukki mu boole ñaari tukkeem kaw ak tukkeem suuf ma mooy Makka ba baytul maqdis tukkeem kaw ma mooy baytul maqdis ba féetee kaw indil ñu juróom fukki julli ñi wàññi ko ba muy juróomi julli waaye ku taxal juróomi julli yi sellal ko am yoolab ku julli juróom fukki julli yi su ko defee kon nag israawu gaa ngoog Buxaari yu wax na ca lu bëri Ummu Hani mi yonent bi déparé woon néegam wax na ca lu bëri Anas ibnu Malik jëlee na ca lu bëri jëlee ko ci yonent bi ak la ca xew tabarakallahu ci yonent beeg mayu rëyam ca jël
léegi nag ñibbisi na ñetti at rek lay war a defaat Makka di joxe julli yi mu jëlee ci yàlla. ba mu ñibbisee tusubaar la njëkk a julli sax na Makka ñetti at di xootee jaami yàlla yi ci julli. asaka amagut, xoor amagut, aj Makka amagul. su ko defee buñ daan dajee ca xaqabaat ya mu leen di xoo booba Banu Xaylata gi di bàyyeekoo di waa Lansaar nga xam ne moom meññi Awsu ak Xasraj dañ daan bàyyeekoo Yasriba Madina amagut doon ñëw di agsi buñ demee ca xaqabaat yi rek yonent bi di fa fésal xooteem ba commencé na sax di togg yoonu Madinatul Munawwara te jotagut bi mu ñibbisee xat mu njëkk ma ci la xoote am ñu bàyyeekoo Madinatul Munawwara booba Yasriba la tuddoon xat mu njëkk mi rek bam leen wooyee ci lislaam juróom benn nit tuub nañ mu ñaareel mi fukki nit ak ñaar bu ñetteel bi juróom ñaar fukki nit ak ñett ci ay góor ak ñaari jigéen moo tax yonent bi avant muy dem Madina am na fa majorité bu rëy booba nag lañ ne ko bu la ñuy xatalee ñun ubbil nañ la suñuy buntu ñëwal suñ dëkk ba di Yasriba soo fa ñëwee lu fa nekk yaa ko moom waa Màkka buñ la réeree ñuñ réeree buñ la fekk ba ba sax yonent bi yónni woon na Mus'ab ibn Umayr mu nekk fa seen ambassadeur di tabax jàkka mook Asad ibn Sarara ñiy jiite nit ña farataal noonu nañ jumaa ci yonent bi ca Màkka waaye mënaguñ ko woon a taxawee waaye waa Madina ñoom ñu ngay jullee xaale jumaa léeg-léeg borom xam-xam yi jamee ne ana ban ponk wala ban farata mooy boo xam ne xeetu yonent baa ko njëkk a def yonent ba buñ la ko laajee mooy jullik jumaa ba ko waa Madina di def booba yonent bi mën a gut ko woon moo tax ba muy gàddaay si ba ci yoon ci benn xóor wu ñu tuddee raani taaw fa la ko jumaa fekk xeddugul Madina mu taxawal fa jumaa mbooloo ma nekkoon ci gannaawam danañ mat téeméeri nit mu def fa xutba boo xam ne amul morom danañ la nettali xutba ga kon ba muy dem ak rek Madinatul Munawwara am na fa majorité juróom ñaar fukki góor ak ñett ak ñaari jigéen gëm nañ ko mu yónnee leen Mus'ab ibn Umayr su ko defee mu nekk seen ambassadeur yi leen jàngal diine di leen ca jiite moo tax ñetti at yi mu bàyyee mu nekk Màkka gannaaw bi nga xamee na ni julli kii na maanaam gàddaay def na rañaan ba ñib si ci la togg yoonu Madinatul Munawwara wi waaye xamagutoon ndigal nag gannaaw si gi la jot ndigal sama borom ne ko nag yaa joxe woon ndigal sa saxaaba ya gàddaay dem Éthiopie ñaari yoon yow ci sa bopp mi joxe woon ndigal am nga ndigal nga génn dëkk bi nag fekk nag Aboubacar waajal na ko ay xat jëndoon ñaari gëléem yafal leen ba ñu xoos mu yafal laa leen ba ñu xoos ba ko yonent bi waxee digg ba cëg la yonent bi ñëw këram ne ko jot naa ndigal pour war a gàddaay yi maag yow ay ànd Aboubacar kontaan jooy Aysatu ne fooguma woon ne mag mu toll ni ku ma bàyyi kontaan dana ko tax a jooy yu métti yi nag su ko defee nag ñu nga war a préparer nag jëm Madinatul Munawwara te diggante moom ak Makka ëpp na juróomi téeméeri kilomètre ndax fi ñuy xarmalee rek muy Zul Xulayfa ak Makka rek 450 kilomètres la te diggante Makka ak Zul Xulayfa dana mat 100 kilomètres mbaa 70 kilomètres kon jàppal ne diggante bi lu mu néew mën na 500 kilomètres yonent bi war ko gëlëm mook Sayyiduna Aboubacar di dox di fanaanal di hendal bay hegg Madina su ko defee ñooña génn tertu ko di ko wayal junjum ya loola lépp tabaarakallaahu mi ngi xew gannaaw bi nga xamee ne Banu Xaylata di waa Awsu ak Xasraj jaayante nañoo ak moom ca Xaqabaat ya at mu njëkk mi juróom benn atam ñaareel mi fukk ak ñaar at mu mujj mi juróom ñaar fukk ak ñett ciy góor ak ñaari jigéen moom la maam Xalifa ne wa Banu Xaylata wa Banu Xaylata alkiraamu salaasan baayacuhu fiihimu nuqabaau
sittatun lil ula wa di'fun li wusta jamalun li uxra wa baa'un nisaaw waxin wu rafet mu ne sittatun juróom-benn lil ula ca yoon wu njëkk wa wa di'fun fulab juróom-benn mooy fukk ak ñaar li wusta ca atam an ma nekk ca digg ba mooy digg ba jamalun ab lim la mooy firi gëléem waaye lim la ca namu mooy 73 ci lim jiim 3 la miim 40 la laam 30 la boo ko boolee mooy 73 mu ne lil uxra ca yoon wu mujj wa baawun ak ñaar nisaaw ci jigéen ñii ñoo jaayante ñoom fekk yonent bi demagul Madinatu Munawwara fekk na nag ñii façon nañ ay kóllëre ak i yahood ya banu Aws Xasraj fasante nañ kóllëre ak banu Nadir ak banu Quraysata ci lañ mujj firi seen kóllëre ya fasanteeg yonent bi kóllëre moo tax mu ne wa uhudul yahudi qad rafaduha is bi ahdil amini ahral wafaaw kóllëre yonent bi moo gën a jara matal kon yonent bi togg na yoonam wi ba yoon wa ñor xom sama borom jor koo jox ndigal mu war fee déparé nag war a gàddaay ci lii ma wax la ba muy gàddaay nag war na am juróom fukki at ak ñett dundam bi fukki at rek a ci def mu war a dem nag Madinatul Munawwara fa lay tabaxee nag état islamique war faa def fukki at yu mat su ko defee foofa la ñuy farataalee koor fa la ñu farataalee asaka fa la ñu farataalee aj Makka waaye nag Makka moom fukki at ak ñett yam fa def yëpp ñaari ponk lañ farataal mooy tudd baatu seede bi ak julli juróom yi kufu aydiyakum wa aqimu salaata kese waaye yeneen ñetti ponk yi des yëpp ñu ngi ko farataalee ca almadinatul munawwara mu dem fa par étape rek tudd baatu seede bi lañ njëkk a farataal fukki at yi lëmm xamul julli xamul dara wéetalal yàlla ci sa xol ci sa làmmeñ rek tëdd di jaaxaan amul julli ci fajar amul julli ci tusubaar takkusaan ba fukki at yi ba tey ba mu sax ñetti at yi lëmm julli rek xamul joxe asaka xamul aj Makka ba ca ñeenteelu at ma ba ñu dugg juróomeeli at ma tombeeg ñaareelu at ca gàddaay ga ñu door a farataal nag joxe asaka ak war weeru koor même ak ñoom ñaar ñoo ko bokk bañ demee ba ca xatam juróom ñetteel ma ci lañ door a farataal xaj Makka ca déwén sa yoruntu bi haji su ko defee def xutbaam gu siiw googu muy xutbaak tàggatooga bañ koy tuddee xajjatul widaa kon nag ànd naag yow maam Khalifa Niass di ñu gunge la ko doree fa yonent bi soqeekoo ci yàlla di ñu gunge ba ñu xet si tey ci rañaan gi gunge nañu tey ba ñu xet ci tey tabaarakallaahu gàddaay gi gunge nañu tey nag gàddaay gi jeex na bu subaa bu ñu fi yàlla bàyyee ma dugg ak yow nag ci gàddaay gi gannaaw bi rañaan gi jeexee muy isra ak mi'raaj danaa la wax gàddaay gi ñaata fan la yonent bi def ci yoon wi danaa la wax ba muy dem ñaata nit la àndatoo nag danaa la wax ñaata ñoo ko dabi woon ngir bëgg koo rey yàlla musal ko ca danaa la wax yan miracle la feeñal ci yoon wi ba muy heggee al madinatul munawwara nañ ko daan tertoo ci seen wayu siiw ya danaa la wax na mu demee ba dal kër abi ayub al ansaari yu ñaata weer la fa am danaa la wax ba mu demee fa mu njëkk a dal mooy jàkka ja rëdd ko su ko defee fekk ñaata ñi ku ko moomoon Sahloog Suhaylu mu jënd ko ci ñoom somba ñaata la ba mu commencé tabax jàkka ja dund na ba génn àdduna mosta xam kër waxuma la néeg waaye soxna ya rek ñoo am néeg ku aye rek mu jox la sa aye ca la nekk amoon na benn tàntare bu ndaw nag bu mu daan def yenn bagaasam yi bu ko soxlaa dugg fa seetoom baak tus ngaleem gaak ndawbal jàppam laak ak soccoom yaak ya ca aju waaye moom mosta xam néeg ci loolu la nekk soxna bu dolli mu dolli néeg ca pegg jàkka ja dinaa la wax néeg yooya kañ lañ dem ba ku mujj ci soxna yi bañ toj néeg ya yokk ko ca jàkka ja tey loolu lépp boo ma toppee suba ma sof ak yow li ma sosoon ak yow wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. له صوابا